xamal tey ay mbir nga jottali ko sa internet yi mooy at mii ñu nekk nii muy 2023 bii képp koo xam ne dem nga ci moom mu ne la at mii at muy neex lay nekk at mii képp koo xam ne tàllal nga ko micro mooy xam muy ñaankatu yàlla moo xam nekkut ñaankatu yàlla moo xam koo xamante ni rek yàlla fa koo may mu am lu muy wax ne la at mii at muy neex la ci Sénégal waxul la dëgg loolu man maa la ko wax may ma ñëw beneen bi mooy ku nekk gis na ci suñuy wax bu yàggul dara ma ne at mii mooy at mi nga xamante ni bi siècle parce que siècle bu nekk téeméeri at la bi siècle bi taxawee ba léegi at mi mooy at mi ci gën a métti li koy waral nag danañ ci ñëw ci biir waxtaan ndax bëri na ay xew-xew yu fi am waaye dañoo nekk ci benn contexte moo xam ne duñu wax sax wàllu xam-xam mais dañuy waxtaan en tant que sénégalais te xam nga ne ñun sénégalais ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi ñoo bokk tamit yàlla may nañu ñoo bokk ay xalaat ba tax na ñun mën nañ di waxtaan suñu biir li may wax toujours ne Sénégal moom sénégalais rek la yàlla may loolu ñu mën a toog ñun waxtaan si suñu biir sottante ay xalaat te xuloo du am rayante du am mais ci wàllu zahir du baatin du lu ñuy seet du loo xam ne xam-xam la contexte bi ñu nekk nii maanaam di waajal ay présidentielle muy 2024 ku fàttale ku tuuti am xam-xam ci gannaaw heure bu élection jublee ci réew rek bu jub sooy rek nii réew mi di demee nii noonu lay demee dafay métti ci sénégalais yi dafay métti ci biir sénégalais yi ci ñi nga xam ne dañoo amee métier moo xam ñuy dawal moo xam ñuy liggéey yaa ngi dégg journalisme moo xam ñuy liggéey lu mu mënti doon rek dafay faral di métti ci ñun ndax lu ci bëri nguur dafay jéem a forcer pour def ko maanaam dafay jéem a ut doole pour bu dee tabax la mu gaaw balaa li des ci at mi di jeex mu mottali ay projet bi yooyu su ko defee yu bëree bëri da ngay gis ne dañ koy yokk dégg nga ne yokk nañ essence bi beneen bi tamit ñu duggaat ci beneen côté ci wàllu woowu muy tey jii da ngay gis ne ki toog nii bokkul ak ku fi jugee ko ki fi jugee ko ba muy dem li taxoon ñu gën a bëgg muy dem mooy mage gi mu mage woon loolu doon Sénégalais di gën a yokk bëggoon mu dem noppalu ji kii fi toog nii nekk ndaw defe naa ci li ñu wax nee nañ après indépendance la judd xaw ma nag man kon du mag mu yor nguur ñu toll ci benn at ba nga xam ne moo ko desee ñii ne pour mu dem ndax warta defaat mandat ñi farak moom gëm ne dafa war a toog àggal liggéeyam waaye nag mu am lu ñu tënk ñun ñaar ñun ñëpp muy constitution mu am lu mu wax nga xam ne tey bu demee ba toog constitution boobu noonu moo koy jox yaa ngi dégg ay instruction ak ay falteeg pouvoir bi nga xam ne mooy mën a tax mu toog nekk président de la république kon tey jii ci wàllu analyse ci wàllu politique donte xawma ci lu bëri lii ku ko dégg dana xam ne li may wax ci ne at mi mën naa métti dëgg la at mi mën naa métti ndax Sénégal waxtu wu jubloo élection rek da ngay gis ne Sénégal dafay nekk daanaka sax ci position boo xamante ni réew yëpp da ngay dégg ñu ne la Sénégal mu ngi ci ni ñu koy waxee ci français ci chaos donc kon ñun suñ génnee ci li ñu yàlla di xamal di artu di digle di soññaate du pour ñun ñun ñëpp la ndax réew mi ñun ñoo ko bokk tey ji lu xew Sénégal rek bu la benn waaye gisee dëkk beneen réew dum lay laaj lu xewoon Sénégal la lay parce que fa nga dëkk kon ñun am nañ part de responsabilité ak wàll ci réew mi ci wax ak ci jëf beneen bi it boo gisee ma wax la ne la réew mi gis naa ren mu nekk réew muy tàng ci wàllu baatin mooy dafa am yu ñu rax waaw réew mi dafa am yu fi nekk yoo xam ne rax ñu te rax bi nit ñu raxee dana jafe lool ñu découvrir leen ndax duñu ay nit comme ñun ay mbindaafoon lañ gaa yu yàlla bind waaye nekkuñu ay nit comme ñun kon pour nga mën a découvrir yow tey comme nitu zahir ki ba jàpp ne ah lii de yoo bu ma bëggoon a màtt la wala weñ bu ma bëggoon a màtt la wala melentaan ray ko
du dafay jafe ndax ñoom ay mindaafoon lañ waaye ay jamaat daal lañ leen di tuddee mooy loo xamante ni am na jëm waaye bët bii yàlla sàkkal ñu nii du ko mën a gis waaw léegi nag yooyu waxtu woo xamee ne tey jii maanaam li ci gën a bëri bokk ci Afrique buy nguur di waaj a ñëw rek maanaam buy élection kon di waaj a ñëw ñu baal ma ci kàddu gi bu élection di waaj jib si rek dañuy tuuru ci dëkk ba ndax dañuy xam ne tension dana fa am bu tension amee ne ay léwén yàlla bu mu am ñaanuñu ko yàlla rayante mën naa am deret tuuru te ñoom deretu nit la ñuy jëfandikoo waaw deretu nit moom la ñuy jëfandikoo beneen bi si tegee tamit amoon na ci ay jamono benn président bu fi nekkoon ci élection législative la woon mu waxoon ne élection yii bu ma kenn wotalut ay jinne danañ ma votel kon ñoom dañuy indi ay jinne président Abdoulaye Wade la moo ko waxoon waaw moo ko waxoon ci élection législative boo demee laaj mag ñi danañ la ko wax xam naa ne yow loolu mënoo ko fàttaliku ndax gune ga waaye da ngay gis ne contexte boobu bu amee toujours ñoom ñu oo jinne yooyu ñu ñëw pour seen pouvoir amaat doole wala liñ bëgg ñu am ko dañuy am ay conditions yoo xam ne ñoom dañ leen koy tegal ñoom jinne yooyu waaw ay soyaati nañ danaa ñëw nag ci yenn façon yi jinne lañ buñ leen ko tegalee nag buñ ko mënee def dëgg la du am benn jëya maanaam du am benn danger ci buñ mënee def loolu waaye buñ ko mënta def wala ñu mën koo matale rek da ngay gis ne ñoom su boobaa ñoom dañuy wàcc ci suuf si suñ wàccee ci suuf si nag ci la ñuy def ay dégâts yu bëri yi ngay dégg ak yeneen danañ ci ñëw ci biir yeneen waxtaan wi waaw lu ci gën a bëri loolu lay parce que ñoom dafa am lu ñuy dundee léegi la ñuy dundee nag lu ci gën a bëri ñoom bu ñu la ko laajee dëgg la comme nitu politicien xam nga ko rek su la diggee téeméer mën na laa jox yaa ngi dégg ñaar fukk 400 ya moom bala nga caa jot dafay yàgg donc alal la ñuy diglanteeg ñoom dama la jox exemple ci loolu dama ne la maanaam tey politicien la yàlla bindee loolu bu la diggee téeméer ñaar fukk la lay jox 400 ya bala nga caa jot yàlla xam noonu nag lañ mel ci ñoom buñ dekkee dañoo am loo xam ne dañ koy waxanteeg ñoom ndax ñoom dañuy laaj mais lan la ñuy laaj dañuy laaj maanaam li ñuy laaj ci seen wàllu dund ñoom yi nga xamante ni moom mooy jinne yooyu su fekkee ne jox nga leen ko duñ am benn jiyee buñ def ci réew mi mais su fekkee mataloo ko lenn lu ci mën a manqué lu toll ni tarfatul ay ni rek musiba dafay am duñ la baal dara daal duñ la baal dara ñaari xeet yii lañ nag ci biir jinne yi muy afaarit lañ ak ataariq afaarit moom mooy jinne yi nga xamante ni ñoom ñooy daaneel oto yi ñoom ñooy jax-jaxal nit yi ñoom ñooy nelawloo safoor si ñoom ñooy dajale oto yi soog yu bëri di am su ko defee deret jooju di tuuru ñoom dañ koy jëfandikoo dañ koy naan mu jinne yooyu ay afaarit lañ leen di wax ndax yow da nga gis tey exemple rek ci dëkk bi tey koo xam ne da ngay dox dajeek moom ba mbëkk la ne la jaari baal ma de tayu ma ko ah sëñ bi looy def ni mu ne la ah man de tayu ma ko parce que moom nekkatul fa li këf xel mi noonu kooku noonu di dox moom mooy këf xelu kii dawal oto bi wala kii dawal train bi wala kii dawal avion bi waaw ndax ñoom loolu su duggee ci yow rek waxtu bi muy dugg ci yow même pas 30 secondes rek yow nekkatoo fa soo fa nekkatul perte nga su fekkee volant nga teewoon bàyyi nga volant bi su ko defee yooyu nag dafa am lu leen fii indi ba tey maa ngi koy wax accident yi jeexagut ci réew mi. kon buñ la déggee ci ay biir wax accident yi ñoom ñoo ko waral. ma ne jeexagut laa la wax ñoo koy waral kay ci loolu lañ nekk maa ngi yow mais dama la bëgg a xamal ne accident yi jeexagut ba tey tàmbalee gut sax nag. kon voyage ndax wóorati na. ah li ma la mën a xamal mooy jaari dama bëgg man lépp loo xam ne nii damay toog ci internet di ko wax ñu bañ maa méngaleeg ñi mel ni ñun ci colu man dafa am lu may sama xam-xam bi nga xamante ni yàlla daf ma ko jox dafa am su may wax dafa am ci lu ma koy wéer lu leer nañ ndax yàlla dimbale na ma ba may na ma Bachira may xool di gis ci xam-xam te lépp lu ma gis it mën naa la ba nga ñëw mën a la bindal nga bind wala mën a dutal sa baaraam nga duut da nga ci teg sa bët aw ma sikki saak ci loolu dama la bëgg a xamal benn mbir gis nga rayante yu bëri yi ngay dégg rayante yi ngay dégg wala déegu bette ngay dégg déegoowu ren dana bëri loolu ci réew mi jaari dee goo xam ne maanaam dee goo xam ne déglu rek ma wax la waxuma sax ku yëkkati paaka jam nit loolu mu ngi ci biir sayaatin yooyu di jënne yi waaye dee gi ma la da ngay xëy rek dégg ñu ne la nit dee na
koo xam ne da nga koy xam mu jege la wala koo xam ne dafay siiw koo xam ne doo dégg sax ci moom feebar mën na laa romb tey suba nga dégg ne dee na afaarit yoog ak xawaatix yi ñu ngi fi léegi nag ñii dañuy fàdd nit ñi ndax bu fekkee ne da nga leen a waroon a utal bërëb bu ñu nekk amuñ ko rek ñoom dañuy fàddaate léegi nag ñii dañuy fàdd nit ñi ci oto yi ak ci bato yi ak ci gaal yi mais ñii dañuy jax-jaxal nit ñi ñuy reyante comme li nga doon wax léegi mooy awaatix yi ñoom dañuy dugg sa xol mer loola nga yëgati ndox mu tàng sotti nit wala nga jël paaka jam nit waaw wala nga def sax loo xamante ni waroo ko def da nga gis koo xam ne dana toog di wax dama koy wax nit ñi da ngay gis koo xam ne day toog di wax ñu won ma vidéo ma xam ne kii awaatix yi dugg nañ ci xolam di ko wax loolu loo xam ne su paree soo ko jàppee yóbbu ko ne ko yaa ko wax mu ne waxuma ko ñooñu ñu maanaam ñu ngi ñu rax loolu kañ ku nekk dégg na kilifa gu ma gën a mag ëpp ma maa xaama sut ma ci yàlla foofu di ko wax mu ko dalee wax ak léegi ëpp na ñaar fukki at ëpp na waar tool la du waar ki sa tool la xam nga lu tax tool la mooy tey Sénégal mooy réew mi nga xamante ne nii tey soxna si moo ëpp ci Afrique ay moor ci réew bu amul guerre laa wax Sénégal li fi dee ci nit kenn mënu laa wax Sénégal li fi dee ci nit nan la toll ci lu ñu wax nit ñi xam ko ak lu ñu wax nit ñi xam ko te ñiy dee noonu ñu tëdd ci kër yi feebar moo ñoo leen ëpp fuuf te at mii képp koo xam ne tëdd na ci feebar maa ngi lay kitaabal ci yàlla ne doo jug at mii képp koo xam ne tëdd na ci feebar tëdd nga feebar doo jug lii man maa la ko xam ne Mouhamadul Makhtar feebar ban genre dama la bëgg wax ne la awaatix yi nekk ci réew mi ak afaarit yi di tuur deret yi di tëral nit ñi ci ay jàngoro ak ay damm-damm dama ne képp kuñ tëral ci feebar man maa la ko wax doo jug li may wax nii nag sénégalais ñu ngi may dégg bu yàggu dara wax naa leen fi ne am na koo xam ne gis naa ko mu ngi ci sukuraat te xamoon naa ne awaatix yi ñoo ko téye waaye bu ay mbokkam sonn du dee moo ko gënal fi mu ne ni dund mu ngi sukuraat ba tey dee na génn na àddina ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla xaru àddina du ma ñëw ci tur bi waaye sénégalais ñoom xam nañ ki fi bàyyee ko bu yàggu dara ci benn fan sax wala ñaar lii ma la wax nag nii dara mënu ko dindi ci àddina lu dul ne dañ leen fi dàq jëlee leen fi ndax tey dañ leen di dàqee loolu du nekkul loo xamante ni lu jafe la ndax xam nga tey yàlla lépp loo xam ne nii doomu aadama mu ngi koy dund rek ci naqar wala jafe-jafe rek su tàllalee suñ borom loxo suñ borom dana ko wax ne ko defal nangam ak nangam ak nangam ak nangam nga mucc ci loolu yontu yàlla Moussa alayhi salaam ak xeetam ba bi ci ñooñu yonentu yàlla Moussa yi amee ko xam ne yàlla fa ko may mu riis am xaalis am doomam ju rafet macha allah am benn waaju ko bëgg a ñëw ñaan ko mu bañ waa ji rey kilifa gi bi mu ko reyee xamuñu kan la wër nañ ko ba sonn waaye xamuñu kan la ci biir seen biir yàlla dafa wax yonentu yàlla Moussa ne ko na ngeen jënd nag inna allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan yonentu yàlla Moussa wax loolu ñooñami qaalu atataqizuna huzuan qaala a'uuzu billahi an akuna min al-jaahiliin ndax dafa leen ko wax ñu contesté mu ne leen man maa ngi muslu ci yàlla fu may nekkee jaahil mais ba mu leen waxee melo wa nga xam ne ni moom la nag wa di am ak couleur bi muy am ak na muy toll bañ jënd ko rey nag wa maanaam dama lay ñëwal ci firndeel li nga wax ne ndax loolu am na li nga xam ne moo koy saafara bi ñooñu yontu yàlla Moussa wa reyee nag wa yàlla dafa wax yontu yàlla Moussa ne ko wax leen ñu dagg ci yàpp wi dem ca armeeli ki ñu rey ñu dóor ko fa dana wax ki ko rey bañ daggee ci yàpp wi dañoo dem dóor ko néew ba fa mu tëdd ci armeeli mu ne man diw moo ma rey kon yàlla lépp loo xamante ne nii dafay jeexi jaaxa ci xelu nit ñi wala mu nekk njàqar ci ñoom rek am na benn jaamam boo xam ne mu ngi toog xam secret boo xamante ni tey bu ñu ko defee rek loolu yëpp dana apaiser wu nit ñi ni si jàmm te loolu zaman bu nekk dafay am jamono bu nekk yàlla dafay indi jaam boo xamante ne nii dafay xam li nga xamante ne nii tey jii lu mbir tar-tar ak lu mbir métti buñ ko ca boolaa rek yàlla daf ciy def tawfiix loolu mbiram yàlla la kon nag am na ay sarax yoo xam ne du sénégalais yi koy génnee réew mi koy génnee maanaam Sénégal moo laaj sarax maanaam du sénégalais yi ñoo laaj sarax de Sénégal réewum Sénégal ci boppam moom moo laaj sarax soxna si. maanaam gouvernement Sénégal du gouvernement bi sénégalais yi Sénégal ak sénégalais yi maanaam gouvernement bi kon gouvernement bi si sénégalais yi la bokk waaye ñoom ñoo jiite
waaw ñoo jiite réew mi comme nag ñoom ñoo jiite réew mi dëgg la sarax boobu buy génn ñoom ñoo koy génnee te bu ñu woowee ñu wax leen sarax bi